léegi commandant nee na ci di tuus waa kon aca egal agal win Aïcha Aïcha Boy Khada waaw waaw Boy Khada di noonu waaw ay ca mbasa mbasa
Khada ak Milkzo arbitre baa ngi waaj a génn seen diggante Mbaye Khada ak Milkzo Mbaye Khada moo ñëwoon ginnaaw ndeysaan Mbaye Khada ak Milkzo Mbaye Khada ak Milkzo ndeysaan combat jànq la soo bàyyee ko Kër Massar Mbëbës Yëmbal Buun Jaxaay Malika Montagne tey ñoo indi Milkzo waaye Mbaye Khada Diamaguène Fass Mbao Sicap Mbao Lamsar tey ñoo ko indi ñoom ñaar dañoo xas loo kii naan ko lamb boole ma ak yow kii naan ko gëj a bëre ma boole ak yow kii naan ko ñàkk combat ma boole ak yow waaye loo si mënta dégg tey combat bi ñoom ñaar défaite interdit la ci ñoom ñaar ndax ku ci nekk nee na kii may bëre du sama adversaire te dama bëgg a dugg si course bi Milkzo keroog ba mu demee ci point de presse am nee na Tapha Mbeur mooy adversaire am Mbaye Khada boo ko waxee mun la Tapha Mbeur mooy sama adversaire lu leen di yóbbu si Tapha Mbeur tey ñoom ñaar kii daan kan moo war a daan Mbaye Khada Milkzo ko war a daan. ndeysaan déggal loolu waaye loolu neex na waay cee sama waay yi moo dégg Mbaye Khada ak Milkzo dégg sa alim si wax léegi kàddu yu am solo ndeysaan Mbaye Khada mi ngi def ay pas de déplacement mi ngi koy attaqué Mbaye Khada Milkzo ñu ngi xeex Mbaye Khada même la mel demul Mbaye Khada jël na ko Milkzo ndeysaan jàppante lan de combat jànq la Mbaye Khada Milkzo ndeysaan woho Mbaye Khada Milkzo man kay rokos waaw mënut a ñàkk mais yooyu moom su delee force sa bopp bi day génn ndax soo gisee loolu nit ki da koo bëgg a xaajale dëgg la ndax Mbaye Khada njool la moo tax Mbaye dafa wàcc ba toll ak moom daal di koy ndengeñ bu mu def moo sonal Milkzo moo tax si Milk tàqalikoo bi la bëggoon te am na ko ndeysaan déggante naa lamb taxaw sur la place dem axe latéral gauche latéral droite jëm def retrait Mbaye Khada la arrange parce que moo sut ay cër dëgg la Milk tay dafa war a xaajale Mbaye Khada bëre moom ci jumbax wàcc dëgg la Milkzo di bëre gis nga il faut Milkzo buy daan Mbaye Khada da koy xaajal rek ci jumbax ci wàcc si tànk mais Mbaye Khada mun na am 1000 chance bëre daan Milkzo ci kaw mooy mun na ko dóor mu kaw mun na ko braqué que mun na bëre ak moom ci suuf ndeysaan lamba gi ndeysaan déggante naa dëgg loolu mënul ñàkk waaye da nga di ndaanaan non sama waay nga Baba daa mënul ñàkk cey njaga Baba ñuy wax ci lamb ci réew mi foog na bàyyi xel nee naa leen njaga fu mu waxee lamb war ngeen ko dégg loolu mënul ñàkk ndeysaan di wax mbokku internet yi dañ la bàyyi xel bilaa wallaay da nga di xale di ñëw di bay sa waar borom baax nga te li ngay wax ci lamb ni ñu koy bàyyi xel kenn du yow da nga di xale nangoo taataan ci biir mag gars yi ñu ngi lay suivre loolu dëgg ñu ngi lay bàyyi xel say kaddu ndeysaan say kaddu di jëriñ loolu mënul ñàkk say kaddu ak lamb lañ koy bàyyi xel ndeysaan gis nga dégg nga na ko war na ko loolu war na ko ndamba war na ko ndamba Mbaye Khada Milkzo daan na Milkzo da ko Mbaye Khada daan na Milkzo loxo bi jaar ci poxataani war ko Mbaye Khada daan na Milkzo laaj ma daan bi nu mu tudd ndeysaan laaj ma daan bi nu mu tudd daan bi nu mu tudd laaj ma daan bi nu mu tudd njaga daan bi nu mu tudd nga may laaj daan bi nu mu tudd mais njaga daan bi nu mu tudd da ko war ndomba daal di koy sëñaxal lii mooy sëñaxal dégg naa dëgg da ko war ndomba daal di koy lamb wax na dëgg waaye lamb wax dina ndeysaan mi ngi noonu jëlal ma lii nii waa Diamaguène Sicap Mbao ndeysaan Diamaguène Sicap Mbao jeg saaw ñoo fee si cumbukaay ba ñaam fa réaction Diamaguène Sicap Mbao jeg saaw ndeysaan Mbaye Khada mi ngi noonu yàlla may na ko ndam oh jëlal ma Ziga Mbaye Mbaye Khada Mbaye Khada Mbaye mais Mbaye ni nga bëree nag parce que alxuraan ba xam laa koy jaay. mais du ma daanu. Mbaye tey daa mel ni daanu fii. jeex na. billahi wallahi kii. da nga bëgg. kii dafa sonn si man. da nga bëgg a dikkal suñu nga. bu ñu ma jàppalee. gàll ñu problème mu kaasa bu ñu ñëw dañu ko am. problème mu kaasa amuñu ko. lan moo la manqué ba tax ñu ne Mbaye Khada bés tàq bu ñu daaj si paquet. gars yi ñoom war a ñëw jàppale ma. duñ ñu may tige. amuñu kàr gars yi yëpp a ngi fee ñëwuñu. mais Mbaye Khada ba woon ak bii daa mel ni Mbaye Khada bi daa décidé. bokkul. ba xam ne laa la jaay. mais li nga bëre tey ñëw dëggal sa bopp. bu si mën na ñëw. ba xam bi. foo jëm kenn soxla. yàlla baax na. kenn soxla. ndeysaan Mbaye Khada mi ngi noonu. oh Mbaye Khada mi ngi noonu. Cheikh Aziz. ndeysaan monsieur l'arbitre ñu ngi lay ziare. Mbaye Khada moo daan Milkzo. waaw dégg nga ma cat seeg foofu. te. ndeysaan Mbengue Mboro yi jooy. les larmes de Mbengue Mboro. les larmes de Mbengue Mboro. mais Mbengue.
waaw. ndeysaan meng day daa mel da ngaa kontaan. sant naa yàlla bu baax sant yàlla bu baax a baax. gisaat Mbaye Khada bu daaj si paquet bu bees. déedéet Mbaye du tey nekkul Mbaye bu bees tey mbër mee ñëw. billaay wallaay mbër mi wane boppam. mais tey loo leen ko sas ak fulla ak fayda bi mu wane si digg. Mbaye waaw gis na jàmbaar yi sonn si làmb ji ñun dañoo daj lu ne. sonn billaay wallaay ndax moo kon amaana Mbaye nii rek la mënoon demee yàlla xolam la ko fay Mbaye dafa yéene ñëpp jàmm. ndeysaan mi ngi noonu. les larmes de Mbaye. les larmes de Mbaye. les larmes de Mbaye Khada. jël ma loolu. soo tot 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 oh c'est vraiment magnifique. ndeysaan jël ma yële baaba mais yële ziar na la. delloo ziar. lépp jàmm. sant nañ ba. tey ngeen ànd ak seen doom ndey seen xarit Mbaye Khada. waaw. mais Mbaye Khada ñu gis ko tey mu wane jom ak njàmbaarte si digg bi lan ngeen ko sas. waaw sasuñu ko dara lañ ko daan sas si lamb yi rek lañ ko sasaat. yaa ngi dégg. entraînement jox sa adversaire cër. li si des ñu bàyyi ko si loxo yàlla. waaw liggéey nañ lépp lu nga xamante ne war nañoo may ndam. liggéey nañ ko. mais après da ngay bàyyi si loxo yàlla te yàlla def na li gën. waaw sant nañ si bu baax. ñu gis Mbaye Khada bu ñu daaj si paquet bu bees tax. bu bees bul laa la wax man nii. léegi rek incha allah. yow jaamu si yow bu ragal dara. ndeysaan mais yële mënoon dem te waxtaanun sa carrière nga nekk jàmbaar nekk si entraînement yi même boo amul combat yaa ngi entraîné mais yële gars yi namu na la arène bi namu na la. maa leen raw fuuf sax. parce que maam Seera Fall. bis bu rafet rek laa xaar. waaw mais xam naa ne du génn saison bi fee saison bi dinañ si jàpp benn. yële expliqué la teg bëdëm. ku ñëw baax na laa mujj saf laa bëgg daal. laa mujj saf. combat jànq. waaw combat jànq laa bëgg. noonu la demee nag. comme kan yële. bëri na ay waaw ñu ngi promoteur yaa ngi wax. waaw nañ bàyyi noonu comme bu ñu waxee rek day mel ni day am nu mu demee quoi. keroog ñu gis Liss Ndiago dernier sortie fii nii moom ak Pokola Baldé yàlla def li gën mais ñi seetlu si plateau bi Pokola am na kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëmale ko sa tour bi. waaw moom xëy na loolu njuumte la quoi ndax ñun ñëpp ay Baay Faal lañ yaramam moo tàngoon mu wax loolu man jàppalu ma ko dara quoi lamb la bu jeexee jeex na man noonu laa dundee lamb quoi. gis la yow ak Mbengue Mbora ak jeunesse jaamu gën mbër yu ndaw yi ngeen ànd di liggéey lan la fan ngeen bëgg a dem. waaw instant bii nii jaamu gën loolu moom lañ manqué ñun muy 100% mag ñi jaar nañ fi bot daanaka seen wàll wéy na te booy ñoo fi des kon booy bu ñoo war a mën a ànd suñu biir déggoo booloo xàccandoo di dóorandoo quoi lu mel noonu laay travailler man ak mbër yëpp man mbër bi fi am combat supporter laay doon damay fàtte sama bopp ba lamb yam jàll su ma amee sama combat nag ma doog a doon mbër teew maa nekk sama entraînement teew maa def lu ma war a def. ndeysaan mi ngi noonu yële baaba ñu ngi koy jaajëfal bu baax jàmbaar la ndaanal champion la.